الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di sant yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekke jataay bii nga xam ne jataay bu leer la di jataay bu am solo du fi daje di fi fàttaliku sëriñ bi di fi jàng xasidaam yi ak alquranul karim ànd koog itam njabootam gu baax gi di siyaar Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa bis bi ak njabootam gi mu àndal gépp bu baax sëñ Abul Baraka mi nga xam ne moo doon jàng léegi te yàlla def muy njàng mu pëstéefu te taw fexe ñu ñaan yàlla gën koo sàmmal ko kàddoom ba liggéey bi muy liggéey mu mën koo yóbbu fu kawe njort di siyaar itam waa dayira bi sëñ Babacar maa ngi jaar ci moom di siyaar mboole mbokki taalibe yépp waaye di siyaar itam sama mbokk yi nga xam ne ñoom la nekkal ci jataay bi yépp sëñ Cheikh Baara moom sëñ Basiru Coro ak sëñ Mouhamadul Fadil moom sëñ Ahmadul Rafaa'i ak sëñ Abdul moom Cheikh Mouhamadul Muntaka su xalifa bu baax bi yal na ko yàlla yàggal te dolli ko wér ak kattan ba mu àggale liggéey bi fu kawe njort daraja Sëñ Tuubaa sëñ boobu bu ñu yëgoon moom dañ koy bàyyi rek mu woy njàng bi moom bu woyoon fii ba waxtu wi ca suba itam duñ ci doyal kon dañuy jël ay bind yu gàtt ci ay nettali ak ay taxawaay ci biir dunduk sëriñ bi ay qisas wa mawaqif min waaqii xayaati cheikh Ahmada Bamba radiallahu anhu wa ardaahu sëriñ bi dafa mat nu di waxtaane ak dundam ndax mooy tax nu gën koo xam ku ne xam na ne jamono jii moom ñi umpale sëriñ bi bari na waaye noonu la ñooñe nun murit yi waruñu cee bokk nun moom danoo war a dañ kumpa ci sëriñ bi ngir nu mën koo xamal ñeneen sëriñ bi nag am na wet yoo xam ni kenn mënu koo xam ci moom waaye am na ay wet yu néew yoo xam ni li nu yittewoo ci suñ digg ak moom mënees na ko caa xam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu jëmm la joo xam ni sunu borom moo nu ko baaxe tànnal nu ko sellal ko setal ko jaarale ko ci biir njaboot goo xam ne ñëpp ay tànneef lañ Cheikh Ibrahima Jóobul Mashari waxoon na ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin maa fihimu gayru sajjaadin wa xammaadi njaboot gi ñëpp ay tànneef la di doon ñu daa jaamu yàlla lañ mas di doon ñu daa sujjóotal suñu borom lañ mas di doon ñu daa sant yàlla lañ mas di doon suñu borom sellal ko ci wet yépp jox ko itam dund koo xam ni képp ku ko xam di nga xam ne xar baax la ma waxoon ne subhaana man jaalani jaalani lil Mustafa mujizatan waliya jaada bi istifa mooy xar baaxuk rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam xar baaxuk suñu borom la ndax li xaj ci ak dundam lim ci jëmmal lépp xel nanguwul mu mën a xaj ci dund wetam yépp a xar baaxe ay jëfam ëpp na jëfi doomu aadama
ay waxam noonu. xam naa jëmm joo xam ne li mu dajaleegoon ci mbindi sëriñ bi ci ay bayit yi nga xam ne ay way la nee na ma toll na ci juróom benn fukki junni ak ñett 63000 bayit yoo xam ni moom yu ñu gis la moom bokkut ak xasida yi ñu gisagut ak weser yeeg ya ca des 63000 bayit nag ci kaw suuf ba adduna ba tey jii man de xamaguma ku bind lu toll noonu te bind ko ci yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam di xar baax ci ngoy gi mu ngoy ci ay ngëm-ngëmam ak pas-pasam ak i li ñu tudde principe ci moom di xar baax ci pexe yiñ ko fexeel yépp ak ndëgg lala xar baax la li mu bind xar baax la ci waaye bind képp rek maanaam waxuma lam bind ba noppi waaye jëmmi bind rek xar baax la ci ak taalif xam-xam bi mu amee woon itam ak yaatu gam yaatu ak fànni xam-xam yi ne ci biiram itam xar baax la jeexit ji mu am itam ci xol yi ruuxaaniyam bu foor bu kawe bii nga xam ne murit yi ba léegi moo leen téye ci yoon wi loolu it xar baax la moo taxoon mu wax ne xusutu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li uzni xayri sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba buñ ko doon melal ci lu gàtt rek dismu ca almaqulaat dafa wax ne moom jëmm la joo xam ni boo ko ne jàkk faw nga sopp ko ndax mbooleem lu di taar suñu borom da ko sotti ca xarankanam boobee te ni jëmm ji selle ak ni mu taaroog ni mu seteeg ni mu laabe noonu la ay jikkoom mel noonu la kàddoom mel noonu la jëmme woon tay li ñuy wax digg bi nit moom la ku masaa toogal it day mel ni moo la sut nekkoon koo xam ni foo ko jegee xetu gët moo la koy xib romb rek daa fonkoon gët wax na ne daawut julli sax jullik farata te tuuroowut biteelub sikki doonoon koo xam ne fu masaa toog penku lay jublu ay yéreem it yére yu woyof la daa doon waaye li ci ëpp lu weex la daa doon daana sol yeneen itam waaye yére yam daa sol wax nañ ne li ci ëpp loxoy mbubb mii da ko daa ëpp doonoon nag koo xam ni dawul jëfandiku xéewlu dawu ko def daanaka lu néew moom la daa xéewloo waaye borom kattan la woon itam naari gànnaar dañ koy misaal ci ne jàkka ji bu ne allahu akbar jàkka jëpp kuy dégg ida kabbara an quwa bu rukkoo noonu bu sujjóotee noonu bu masaa di dox kenn mësta mën a ànd ak moom dox bu gaaw la daa dox ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonee la daa doxe doonoon koo xam ni mësta wax ay larax waxam jëpp digle lu baax la ak tere lu bon ak tudd yàlla ak jàngale sëriñ bu mag bi ni ko sëñ Moussa Ka waxe dafa duppi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa ne sëriñ bee ka nuroog Moustapha ba ci móol maanaam bind bi sax da cee duppi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rëyul tuuti woloon gàttuloon bu daaree du ko kekkul dadaa muuru yor yetti kaara su muuraay ba ne mel xet sikkim ba ne laas sikkim bu taw allahu anhu wa ardaahu te leeru gu yaramam tax na cër ya xeereer waaw te ab xar kanamam day niroog magum weer mooy weer wu dem ci fukki fan ak juróom ni muy leere nee na noonu la xar kanam ba leere woon te nuuru bakkanam day niroog goros naar mooy ab sërif
radiyallahu anhu wa ardaahu. doxinam dafa simple noonu da ko waxe mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir radiyallahu anhu wa ardaahu. nekkoon koo xam ni dafa duppi woon itam yonente bi ci roy sunnaam. sëriñ bi mooy ko xam ni mooy ki gën a dëppook yonente bi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a jëfandikoo sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom dara wax ne laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwa al qalbi wal badani. yitteem moo doon xam la yonente ba nekkoon mu di ko ca roy, moo tax lu mu def rek loolu mooy sunna radiyallahu anhu wa ardaahu. da ko royoon ci léppam, ci pas-pasam ak aw julliinama ak kooram ak farata yeeg jikkoom ju rafet ak yitteem ju kaweeg li colam gu weex gu simple googee ak nim daa tooge sax mooy na yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa tooge waxe yëpp ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam la ko royee sallallahu alayhi wa sallam. wa radiyallahu an cheikhina radiyallahu anhu wa ardaahu. nekkoon borom jikko yu rafet, teel a dëddu adduna, teel a dëddu poñitum adduna mi, teel a doylu, teel a nekk ku mën a muñ lu ne jànkonte na ko. dund gi gën a bari ay jànkonte, gën a metti, gën a tiis mooy dunduk sëriñ bi, waaye lépp da koo muñ gu rafet, ndax moom dafa dëkkoon ci ñu di ko tooñ. ku ne xam ne tubaab yi génne nañ ko réew ma ay yoon, téye ko ci seeni loxo ba niñ ko noppee gis lu mat fanweeri at ak ñett ci dundam te defu leen dara. waaye dala wax ne man dama mos ñu tooñ ma muñ, ñu fay ma fayul ma. nekkoon ku tabe, koo xam ni foo ko masaa gis muuñam gi ngay njëkk a gis radiyallahu anhu wa ardaahu. nekkoon koo xam ni itam nit ñëpp dañ ko daa wut si, ñi mokkal alxuraan ak ñi ko mën a bind ak shérif yeeg ñëpp dañ ko daa wut si mu daa faj seeni aajo. ay jikkoom itam sëñ Moussa Ka gàttal na ko ci waxi wolof yu leer nañi, wax ne meloy Bàmbaa ngi waaju xamul na digloo, te roy lu jikkoom moo xam boroomam, di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. du mooy ngir tiit, du bew ngir bëgg lu rëy rëy, du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam. toftaliwu ma nag bayit yi, damay tànn rek ay bayit ngir waxtu wi. du jàq du rët du jaaxle, du fàtte yónneen, te mës la tawat lu xew ci kudul boroomam. du daw ay noon, du yox ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb kudul boroomam. lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm, du yokki du daw di mbër mu farag boroomam. du wopp ba tax mu wàññik jaamu yàllaam, du tiis ba mu tax mu ër faratay boroomam. du dégg noddu mbaa kàbbarte teewul lu taw ak lu liw ciy boroomam. du tabja ba tiim, du wuute mësul di maamum, du gappuru bis, du wéeru jullil boroomam. yërëm na ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. yafal nay mbër, tabax nay kër ci suuf si, xamal na ña sànku woon ngirum boroomam. te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniya. waaw ba àgg ci wax ne woyof ba ne toy te diis ba ne gann ci lewet ba ne domm saf sàpp ak boroomam. sawar tëlewut te yaatu te xir te am ngor, di tabbudul jeel lum am jox boroomam. rafet jëf saf xorom, du waxaata réewul, bari teggin ci kum gis ngir boroomam. du xeej ak seen, du ay mbokkam, du jàmbur ku ñëw mu teral digal la nga xam boroomam. du boddi du ñax du janni du xotti saatir, dalay yaatal ëfal la nga mel ni doomam. du matte du jëw du xul
du xool lu warul te siisul du rummi du mer du xul ci lu dul boroomam du xaste du dóore ñàkkul bay fayantoo du dog war maa ki bokkam mbaa boroomam du fàtte du fecci wëllëre mës la wor nit du xaddi du naagu yërmane ngir boroomam du bew du bajant day waaroo ka waaree ba na bay dee jeexe kon loolu mooy gàttaluk meloy sëriñ bi radiyallahu anhu wa ardaahu yàlla defit sunu boroom ci diine ji sunu jox ko ab tariqa mooy ab tariqa al muridiya di wér nga xam ne wérdu bi moo koy jëmmal digal ko itam tërbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digaloon ca Mbàkke Kajoor tërbiya la ko njëkk a digal bi ñëwee ba gànnaar mu jox ko ak tariqa bi mu ñëwee ba ci mujj gànnaar mu digal ko ngir mu yeesal diine jëpp waaye yoonam wi yoon wu sell la ndax da koo delloo ci cosaan ya mooy la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon foofee la ko delloowaat turu yoon wi sax dara lu koy junju nekku ci murid bàyyi ko ca alquran li mu wax ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu foofu la murid tàmbale biñ ko laajee jubluwaayu yoon wi dafa wax ne jubluwaay bi benn la te mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala biñ ko laajee ñi ànd ak yow di ay murid dane mooy ñi nga xam ne yàlla képp moo leen ñor ci lépp ku masaa ñëw fi moom it am na yoon wu muy jaar ak yow dana la jàngal xam-xam dana la liggéeyloo dana la feralloo sa bakkan waaye dana la sóob ci tudd yàlla gu bari dana def ci yow itam nga xam ne képp koy gën na nga xam ne la nga ko gëne mooy nga gën ko ragal yàlla waaye bul jàpp ne leneen di nga ko gëne nit waaye dana la ci nga ami teggin ak it di jataayu mbooloo mi di waxtaan ak ñoom di leen gàttalal la ne ca téere ya ak sew-sewi téere ya ak la am solo ca biir téere ya wérdam wi itam da cee gàll ay sart yoo xam ni ki koy jëfandikoo faw mu xam ay faratam loolu ci moom lañ ko njëkk a gisee ci li ma xam faw nga xam say farata faw ngay jàng alquran faw ngay jullig mbooloo faw ngay def qiyaamu leyli faw ngay woor ñetti fan ci weer wu ne bàyyi kabaa'ir yi ak ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi loolu suróor yooyu ci moom lañ ko njëkk a xamee ci li ma xam mu yoon wu sell wu barkeel wu laab wu tawféexe woo xam dafa tege ci kaw sellal ak jaamu yàlla ak dëddu ak toroxlu ak mu yoon wu sell wu barkeel wu laab wu tawféexe woo xam dafa tege ci kaw sellal ak jaamu yàlla ak dëddu ak toroxlu ak joxe sa alal ci yoonu yàlla ak xidma sëriñ bi daa jaarale murid yi ci yoon woowee ci kaw nag yoonu manhaj bu mat lépp nekk ci wet yépp nekk ci bay wut genn wet sharia nekk ci xaqiqa nekk ci xam-xam nekk ci jëfe xam-xam nekk ci jaamu yàlla nekk ci waaye liggéey nekk ci taxliya nekk ci ak taxliya wet yépp di alquran ju sell ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ila llahi bilqurani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu xaashiu loolu kon dañ ko doon tàmbalee rek ñëw nag ci yennati nettali yoo xam ni bu ci ne rek matoon na aw waxtaan xam naa sax lépp du fi xaj ak yenn taxawaay yoo xam da ko am ci ay mbir nettali yooyu mën nañ ko tàmbalee ci njëlbéenam nga jamono ya muy jàng xam ngeen ne sëriñ bi ku teel a mokkal alquranul karim la ku teel a géeju ci xam-xam la itam ku teel a boroom xam-xam yi jamonoom it dañ koo teel a nangul itam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ne sëriñ bi ci boppam
moo ko wax ne ba mu daa jàng ca sëñ Mamour Anta Sali la ko gënoon a yitteel mooy bañ a sonal sëñ Mamour Anta Sali mi koy jàngal neen dama ko ñeewante woon ba tax na bind bi may jël sax léeg-léeg bañ koo sonal day tax ma wàññi li ma waroon a jël tuuti nga xam ne moom sax moo may wax te ngaa jàll ma ne ko foofu doy naa yem nee na yemuma ca dama daa yittewoo ci bëgg koy liggéeyal waaye nanguwul woon ma dem ci tool yi nanguwuma liggéeyloo waaye ma xalaat buntu bu ma ko mën a liggéeyale far suñ borom wutal ma buntu boo xam ne bu taw féexe la te mooy ginnaaw man na maa bind te nit ñi dañ may binduloo may def luñ ma binduloo luñ ma ca jox ma jox ko nga xam ne na àgg na sëñ Mamour Anta Sali saa yu gisee ci biir kër gi ab gàtt wala dara loo xam ne daa laaj ñu ne sëñ Bàmbaa ko moom day xam ne loolee ca moom la jël si mën na ko tàmbalee jëfandikoo fi ne yëmut ci loolu àgg ci sëñ Mamour Anta Sali doyloo ko ba li ëpp ci njàng mi mu mujj ko teg féetaleeg moom ndax booba daa gis ñi nga xam ne seen xel neexut ak ñi soriwut sëñ bi moo leen daa tëralal moo leen daa toppal moo leen daa dimbali di leen teqantal bañ mën a xam li ñuy jàng mujj nag mu koy féetaleeg ñu baree bari sëñ Mamour Anta sax nit daana ñëw di jàng si mu jàngal ko bind bi moom sëñ bi mag bi ne ko demal jàngal ko kële ndax gaaw gi muy gaaw a dégg lim doon jàng sëriñ bi nee na ci loolu laa nekk ak moom ci jamono yi muy jàng nett li na moom sëriñ bi itam ne jamono ya muy jàng ci sëñ Mamour Anta Sali xam-xamu aruud nga xam ne mi ngi ko jàngee ci xasra jiyee boobu ak damaamiin nga xam ne nee na booba damaat sëñ Mamour Anta Sali da ko gëj a jàngale bañ mujj jàpp ne sax dadul jàngale aruud mooy ni ñuy defee ni ñuy wayee xam-xam bi ñuy wayee ci lugal arabiya nee na sëñ Mamour Anta Sali da ko gëj a jàngale bañ jàpp ne da ko dul jàngale nee na benn bis la ne ma nga ñëw tàmbali ko waaye bi mu ko tàmbalee ab diir mu daal di tawat moom sëñ Mamour Anta Sali ba mu tawatee nee na ma wuti dégg nga saraa boo xam ni dinaa ko ca mën a jànge nga xam ne moom mën nañ ne xam-xam boobu moo ko jàngal boppam ndax nee na damaa dem wuti ab saraa boo xam ne ci laa ko jànge saraa boobee yaakaar naa mooy sharhu alxasra jiya dama xam dama mii nii moo ko def wala wala sëñ bi wax na ki ko def waaye lu mën a xew na sëñ ba amee téere ba moom ca la lu am solo nekk nee na dama wër ba gis ku ñuy wax sëñ ma yànde sàmb ab taalibeem ca laa fekk téere boobee mooy sarxu damaamini lil xasrajiya di mbind mu am solo moo xam ni sëñ ñoom rek njuga anta kumba loo moo ko bindoon nee na kii borom téere bi bi ma ko ñëwee di ko sàkku ci moom ma laaj ko ba ma daataa jënd téere bi ak di jëflanteeg moom dama ko laaj noo ko amee ndax nee na bëggumaa jàng ci téere boo xam daa amul lënt mu ne ma de sëñ njugam yi sëñ lugam yi da koo bindaloon ab taalibeem taalibe boobee ay jamono ab toolam dafa nar a booy mu wax ne ku ma bayal tool bi de ma jox la téere bi ma dem bayal ko tool boobee ci la ma joxe téere bi ci laa ko amee nee na ci laa nongoo jël téere bi ngir nongu cee jàng xoolal sàmm googu te jamono jooju xam naa fukki at li ñuy wax fukki at ci saahir moom bu cee tollee lam cee teg du bari bokk na ci itam netli bu am solo yoo xam ne sëñ bee ko netli boobu mooy téere yi mu njëkk a am ci kaw suuf nee na ñaari téere la benn téere bi mooy bidayatul hidaaya bu imaamul Ghazali nee na ab naar moo fi ñëw di ko jaayee benn dërëm ba ma ko gisee nee na ma ne ko dama bëgg nga lebal ma ko ma ne ko bismillah ma ne ko léegi kon ni ñu def mooy dañuy ànd
nee na mu ànd ak naar bi moom sëriñ bi dem ci taalibe bi sëñ Mamour Anta Sali boo xam ni bu ñu xamoon la doonoon ab commerçant gane ji ko nee na ba ma ko ganejee bi mu ñëwee yére yi ma sol bi mu ko gisee rek dama wax ne yow yére yu mel ni noo ko mën a sole ba ñëw fii daa demee wutal yére yu yees tàq ne ma sol ko te simmi yi nee na ma simmi yu màggat yi waaye yu yees yi moom taxul ma sànni ko dama nekk ca ngan nga ba ngan nga jeex ma wax naar bi ne ko ndax yére yu yees yi bu ma la ko joxee di nga ma mën a jox téere bi mu ne ma waaw nee na ma jox ko yére yu yees yi solaat sama yére yu màggat yooyee ci laa am téere boobu mooy bi ma njëkk am ci kaw suuf nee na ginnaaw bi moom la way muy mu layinu sudóor ginnaaw bi la ko wayaat mooy mu nawiru sudóor nee na téere bi ma ci teg mooy fatxul aqfal di sarxu laamiyatil afal moom it nee na ab naaru gànnaar moo fi ñëw boo xam ne ab shérif la bu tudd alxasan bi mu ñëwee di ko jaay ñetti dërëm ma ne ko dama bëgg nga jaay ma ko mu ne ma bismillah nee na sëñ bi itam tàmbali jàpp aw yoon ngir di lijjanti ñetti dërëm yi sëñ mët la mi Jóob Dagana nettali na ko ci an-Nubzatul Mubaaraka ne sëñ bee ko nettali sëñ Moussa Ka itam nettali na ko ne booba wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawal moo borom Daarul Muxti ak sëñ Masamba Jóob Saam sëñ bi ci moom nee na ko fu ñu dem du ma laaj kenn dara man waaye wër nañ ba delsi joxuñu leen dara ci yoonam menn mbaam lañ ko fi jox te mbaam ma nee na dafa xaw wéradi moo tax ma sarxe ko bi mu ñëwee ba delsiwaat ci kër gi waa Pataar sëñ Moussa Ka nee na maanaam booba dañ leen doon reetaan dem bañ tukkee ba léegi mënu ñëw fexe ba am ñetti dërëmi naar bi waaye nee na yàlla def ñu mujj am tawféex am ñetti dërëm ba fay naar ba ci ni ko sëñ mët la mi Jóob daga nettalee sëñ Moussa Ka itam wax na ne soxna maam Faati Sa moo ko wutal booba ñetti dërëm yooyee wala boog la mu wute ñetti dërëm waaye lu mën a xew fay nañ naar ba bañ ko fayee nag ca la ko jox téere boobee moom it nee na mooy ñaareelu téere bi nga xam ne moom la njëkk a am ci kaw suuf kon sëriñ bi ci njëlbeenam noonu yi la demewoon bokk na ci itam li nga xam ne ay taxawaay yu am solo la ci njëlbeen googee mooy bi mu daataa am ñaar fukki at li mu taalif ci téere loolu duñ ko seetlu waaye lu bari la ci la taalif nazmu ummil barahin ba mu njëkk a way ci tawxiid ci la taalif mu layinu sudóor boobu ak silaahu ahlil xawfi ak jasbatu shigaar ak xasaayid yu bare ci la def xasida gi mu way sëñ Mamour Anta Sali ayaamam baal ahkaami ci la def al jawharu nafis ci li gën a wóor ci wax ji xëy na ak lu mel ne tasawudu shubbaan moom xëy na ginnaaw bi lay doon waaye soriwut foofu diggante booba nga xam ne téere yim taalif Mamour Anta Sali ci boobu da ko doon jàngale ci daara ji ak lu mel ne sarxu bi mu saraa nushatu zarif yooyu yëpp ci jamono yooyu la ak siddi deeg yooyu yëpp jamono yooyu la daanaka bokk na ci itam taxawaay yu am solo yi ñu mën a jàng ci njëlbeenug sëriñ bi mooy ni mënoon a mokkale sëriñ bi lépp lu mas a jàng da koo mokkal lim daa mokkal ci ay téere daa yéeme woon sëñ Basiiru wax na ne daana mokkal xeeti nu soos yu bare bari lu mel ne muxtasar Cheikh Khalil da koo mokkaloon ak lu mel ne risalatu ibnu abi zaydin bi ñuy jàng nii ak lu mel ne nafxu tiib ak dalailul xayraat bii ak xikam ibnu ataillahi sikandari ak ihmiraar ci misaal ak alfiyatu ibnu malik yooyu yëpp da ko mokkaloon mën nañ ne mboolem lu ñu doon jàng nañu ko mokkal xadis moom téere xadis yu bari da ko mokkaloon alquran moom waxi noppi moom jamono jooju itam mën nañ liñ gën a mën a jàpp ci jamono yooyu mooy ni mu bëggi woon ay téere ak lim ko daa dajalee wax naa léegi ñaari téere yi mu njëkk am waaye ginnaaw bi daana wut téere yu bare bari di ko wut lu ba gànnaar sëñ ma numbe wax na ni yabal na ko ba tàyyi gànnaar ngir mu wutali koy téere mboolem téere yi sëriñ su baax si ci jamono jooju dajale na ko téere yi tariqa tijaan yépp ak tariqa saadaliya yépp ak téere yi yadali yi yépp ibnu matal ak xuutul xulóob
téere yu mag yooyu ak ku mel ne imaamul Ghazali al madxal yooyu yëpp ca jamono yooyu la ko dajale ak ihya ak yéni demee ak téere yi sufiyank yu njëkk ya bu ñëwee nag ci yenati nettali yoo xam ni day aju ci ak dëddoom ak ragal yàllaam loolu it da nga ci gis lu yéeme mooy sëriñ bi moom ci moom waxal na boppam ne mësula damm xalima wut ko ci sàkketu jàmbur loolu mësu ko def ci dundam fi mu ne sàmm moom ni mu ko defe woon kenn dootu ko ci jot moom ku ne xam ne sëñ Mamour Anta Sali da doon ku jege Lat Joor donte dawul dëkk ak moom ci benn dëkk waaye sëriñ bi mbooleem lu masaa jóge kër buur dawu ko jëfandikoo ndawal sax bu ñu ko jëlee kër buur bu ñëwee bis boobee du xewlu ci xewlu kër gi sëñ mët lami jëw Dagana wax na ci An-Nubzal Mubaaraka ne danaa wax borom Daarul Muxti ne ko waxal sa waajur soxna Fatisa ne ko bu dara jógee kër buur buñ ma ca tibbal nañ ma wutal ab suusal wala ab baraay wala yu deme noonu ma jëfandikoo ko sëñ Masamba Jóob Saam sëñ mat Lamin nee na nettali na ma ne bis mas naa ànd ak sëriñ bi cib tukki biñ demee ci koo xam ne nee na taalibeeb sëriñ bi la mu di ko ganale teg am soow moo xam ne dajaa teg ab dax bu njëkk dañ ko daa boole nga xam ne dañ ko daa jël di ko boole ak mburu sëñ mat Lamin nee na bi ñu tegee xéwal gi ma jël mburu mi xar ko tàmbali bëgg cee def dax bi mu ne ma déet ndax bi muy teg soow mi dalaa wax ne dax bii ci lim nu jox la bokk sëñ mat Lamin ne ko sëñ Masamba Jóob Saam mu baax ma ne ko loolu di moom wax dëgg yàlla leeralu ko mu ne ko kon nag bàyyi ko fi buñ ko jëfandikoo nee na bi ñu jëfandikoo ba noppi ba delloo bool ba soxna si dane waaw sëñ bi mbaa daa bëggul ab dax moo tax moo xamul duma ko ci tegal nee na bi ma ñëwee nettali ko sëñ bi ne ma juum ci ñàkk a def dégg nga lu lënt moo gën juum ci def mbir mu lënt radiyallahu anhu wa ardaahu sàmm moom àggoon na ci lu yéeme loo xam ne sëñ mët Lamin Jóob Dagana nettali na ko nee na benn bis dafa ànd ak sëñ Mamoor Anta Sali sëñ Mamoor Anta Sali am fu mu ko yebal ne ko nag fekk ma bërëb sàngam ab dëkk boo xam ni keroog buur dafa war a ñëw buurub Kajoor nee na ba ma doxee lam may doxloo ba fekk ko ca ba ñëw ci dëkk bi ma duggee dëkk bi rek xetuk ndawal gi nee na waxtu ne fu ma wëlbatiku rek mi ngi may xeeñ ndax booba buur a fii ñëw ñu di ko toggal ay xéewal yoo xam ni foo romb rek xetu ndawal gi nee na moom mi ngi lay xeeñ waaye nee na waxuma la lekk ci ñam yi waaye xet gi may xeeñ rek tax na maanaam mënatuma am jàmm nga xam damaa gaaw dem wax la ma sëñ Mamor doon yónni ma leeral ko dal di génn dëkk ba nag génn dëkk ba sori ba nga xam nga xet gi moom xeeñatuma ma toog ca biti dëkk ba nee na ba ma fa toogee ab diir am ndaw lu ñëw ne ma kaay wuyu alqaadi ma jaxate kala fekk booba nee na sëñ Pir Buukar Faal Buukar Yëri Faal foofu këram lañ nekkoon booba ab naarub gànnaar a nga fa mooy Cheikh Ibrahim al Baghdadi moom yi naarub iraq yi bokk Irak la dëkkoon naar bi nag qaadi ma jaxate mi ngi fi sëñ Mamadou Anta Sali mi ngi fi sëñ Buukar Faar mi ngi fi naar bi itam di wax ay xam-xam yoo xam ni yu tumuranke la ak ay bayit yu yéemu yoo xam ni moo tax Xaadima Jaxate woolu sëñ ba fa mu ne ca biti dëkk ba ne ko kaay bindal nu lii naar bi wax ndax naar bii de ku mën a mokkale nii mësuma ko gis sëñ bi nee na bi ma agsee ba toog ci néeg bi Xaadi daa damm ci sàkket wi ab bant sànni ma ko waaye bi ma ko sànni leen damaa teg bant bi nii daal di wax ki ma dendal ne ko demal ca àll ba nga wutal ma fa ab bant buñ mën a binde nee na Xaadi daal di muuñ ndax xam na ne sàkketu jàmbur yi mu damm te amu ci laaju ci ndigal loolee tax nangu cee bind nee na boo leen bindalee ba noppi nag waxtu julli jot Xaadi ne faw sëñ Bambay jiite nee na sëñ Mamadou Anta Sali xaw a kii mu ne ko bu jiite wut de man duma julli te booba amagul li ñuy wax ñaar fukki at ci saahir kilifa yooyu yëpp wax nag yooyu yëpp booba ña nga fa mu jiite leen julli bañ jullee ba noppi nag sëñ Boubacar Fall mii ca la wax ne kii Xaadi ma jaxate kala ak Mamadou Anta Sali ak Ibrahima al Baghdadi mii jiite loo de
xam naa ne moom mbër la. ginnaaw bi dem na ba jëbbalu ci sëriñ bi naar boobee dem na moom it ba jëbbalu ci sëriñ Tuubaa. Xaadima Jaxate Kala itam ku fonk sëriñ Tuubaa la, wax na ci moom wax yu rëy, moo dox diggam ak Lat Joor itam. loolu it bu ko waxtu yu mayee danañ ci ñëwaat, danañ ci ñëw ci kanam insha allahu taala. bokk na ci sàmm moom sàmmuk sëriñ Tuubaa sëñ bi maanaam sëriñ Tuubaa kenn fekk ko moom ci sàmm moom. bokk na ci sàmm moom li sëñ mët la bi net li ca Nubza ne mbokkam mu jigéen moo xam ni booba li ñuy wax ndaw ci sayir moom la, soxna soo xam ni mbokkam la, doon ko tooñ ne moom de dañuy wax ne day muuru rek. bi mu ñëwee ba jege sëñ bi mu jàpp ci laful mbubb mi ne ko yow de yaa ngi nekk di muurook nangam, mbokkam la mu ko jege, waaye sëñ bi daa bif loxoom, soxna si bif mbubb mi téye, waaye sëñ bi daa génne saatoom daal di dagg loxol mbubb ma bàyyee kook soxna sa daal dem radiyallahu anhu wa arda. nga xam ne foofu la nekkoon moom daa amutoon dara caaxaan ak mbóosóor ak yéen demee radiyallahu anhu wa arda. te teewul danaa wax na ne keroog ba ma tiimee néewu sëñ Mouhamad Ndiaye Fati ak sëñ Ale Lo, ñooñu ay kilifa lañu woon ca njàmbur, buur moo leen faat booba, waaye nee na ba ma tiimee seeni néew damaa dox ba yem ca, waaye keroog nee na la desoon ci man ci àdduna keroog laa ko sànni, te moom daray àdduna sax mës sa nekk ci moom radiyallahu anhu wa ardaahu. foofu la nekkoon. am na loo xam ni duñ ko bàyyi xel, mooy sëriñ bi sëñ Mbàkke Anta mi doon taawub sëñ Mamour Anta Sali, nga xam ne moom bañ nekkee pataar foofee la noppaloo. sëñ Mbàkke Anta moome mi nga nopp lu xaw a jege 1878 du ko sori. soxna si mu fi bàyyi woon moom la sëñ bi njëkk a yor ci soxna, moom lañ ko njëkk a dencal, te mooy soxna Ja Touré mi waajuru soxna Faati Ja mi soxna si doon tudd léegi. loolu lu bari ci ay maanaam mi ngi ci foofu. soxna soo sax xam nga sëñ bi daa nanguwutoon lu bari, moo tax lam ca def kaamil boppam la boo xam ni moo ko yor di ko weccikul boppam. sëñ Moussa ne jaay nañu jaay kaamil ba kenn jëndul ko, te muy mbindum Cheikh Bamba kenn xamu ko, kenn yëgul ko. war nañ lu sori lu yàgg doog a mën a am maanaam doog a gis doog a mën a wecc ku kaamil bi, ndax sëñ bi kaamil bi ci moom du cee gën ñëpp la koy wecc. sàmm gi mu amoon mooy li yéeme. loolee ci lañ lijjanti mbir moome. ginnaaw loolu itam ci njëlbéen nga gis nañ diggam ak buur yi itam am na jàppante yu ci dox. loolu mënees na ko xame ci ginnaaw sëñ Mamour Anta Sali ki ñuy wax Biram Koddu Jóob mbokkum Lat Joor daa ñëw jébbalu ci sëriñ bi mu jébbaloo sëriñ bi xamal ko ne xareb Sàmba Saajo la nga ca amee woon te mooy ñañ ca jàppoon jaam ya nga ca amoon ñëpp na nga leen daal di goreel bàyyi leen ñu ñibbi, ndax ñooñu du ñuy jaam, ay julit lañ, ay julit ñoo doon xeex. ab julit nag booy xeex ak moom loolu fitna la, kenn du ci jàpp nit jaam. waaw loolu ba mu amee nag buur bi fekk na moom ak mboolem ñi jiite nguur gi ñu bari dañoo amoon ca jaam ñooñee, ndax dañoo dem ñañ doon xareel ñu jàpp leen ñoom ñëpp ay jaam te ñoom ay julit lañ. bi loolu amee buur beeg ñi mu àndaloon yëg ne sëñ bi daa teb bi atte bi naa atte bi kilifa yi kajoor yi xaadi ju mag ji lam atte woon sëñ bi da ko daa wax lu wuuteeg loola. loolu indi coow lu rëy ci jamono jooje nga xam ne sëñ bi buur bi woolu na ko ay yoon nanguwut a wuy ji. am na ci leetar boo xam ne sëñ Mat Lamin nee na dafa wax ne dama rus sama tànk yii ma yëkkati ko di dox wuti buur boo xam ni du suñ borom tabaraka wa taala du Allah, loolu rus naa ko. sëñ Adama Sall nee na leetar ba mujj moo ko yóbbu, waaye nee na ba mu demee dafa jox leetar bi xaadi ji, fekk leetar bi sëñ bi da cee wax ne kat
Muhammad ibnu Maslamata wala Muslima wax na ne boroom xam-xam bu ne fi wetu buur moo ko weñ wu tong ci ay doxantu ñooyam loolu daal dikk ca biir lettre ba Xadiji bi mu ko liiree rek dafa tudd yàlla buur bi ne ko waaw lu mu wax foofu mu ne ko kii kay waxuta yow man lay waxal mu ne ko waxal rek lu mu wax ba mu ko leerlee ba noppi nag mu ne ko koo koy waxu la dara ndax bu fekkee yow la nuroo lekk weñ wi xam nga kon man la nuroo lekk la ci des daal di gën a mer sëñ Basiiru ni mu ko nettalee maanaam mer mu rëy moo ci amoon am ci jaraaf yi nga xam ne ñoo ko waroon ñoo xam ne dañoo wax ne kii moom nañ jëflanteeg moom waaye alqaadi ma jaxate kala moo ca taxaw ba loolee woyof bokk na ci itam nett li boo xam ne bu am solo la ci njëlbeenu sëriñ bi mooy li sëñ Basiiru nett li wax ne booba dafa ànd ak sëñ Mamadou Anta Sali cib tukki ñu dem Pire biñ demee sëñ bi booba sëñ Mamadou Anta Sali moo ko daa jàngal waaye sëñ bi bëggut a nekk ak sëñ Mamadou Anta Sali ca biir dëkk ba daa génn dëkk ba dal fa waaw jërëjëf waaw daa génn dëkk ba dal fa bëccëg nag bu bëccëgee nag digg bëccëg nag mu ñëw jàng si sëñ Mamadou Anta Sali benn bis nag ci la romb mbooloo moo xam ne dañ ko doon jëw di wax ne am kuy laaj morom ja ne ko kii mooy seen mbokk mi nga xam ne xel mi neexut mu ne ko waaw moom la ñu xàqtaay sëñ ba mu demee ci la def xasida qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawi l isyaani fi l bashari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safin wa fi kadari wax ne ñoom li tax ñu ne sama xel neexut mooy li ñu bëgg dama ko bëggul li ñuy xool dama ko xoolut ñoom adduna la ñuy xool te man adduna gisuma ko xemme mu ma itam mbooleem ak mooy yàlla ak ñii mooy yàlla loola tax ñu ne ma yow sa xel neexut ba na xasida ga àggee loolu itam mares na cee dégg ginnaaw Mamadou Anta Sali itam magi kajoor yi bëggoon nañ koo booleeg buur bi mu nekk fi wetam waaye def na ci xasida goo xam ne da leen wax ne dafa wax ne mooy gi tàmbalee qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini te mooy man day yàlla doy na ma te doyloo naa ko te lu dul xam-xam ak diine yitteewu ma ko te soxlawu ma ko bu ñëwoon ci géej gi itam bari na nett li yu am solo yoo xam ni mënees na ko ca tànqe ci dunduk sëriñ ba ca géej ga yooya la ca jiitu mooy nett li yoo xam ne day wane pas-pasub sëriñ bi ngëmam gu dëgër bàyyi xel gi muy bàyyi xel suñu borom ci lépp ba muy dem ba jublu ga dafa am kenn ci soldaar si koo xam ni soosee lañ koy wax sëñ Basiiru nettali na ko sëñ Mat Lamin nettali na ko nee na dafa ñëw ba tolloog sëriñ bi xamal ko ni fi mu ne day Mbakke gaa yi nu jub de liñ nar ci yow du lu baax ba tax na lépp loo xam ci ñaan mbaag musulaay booy boo nga jàng ko sëñ bi ne ko suñ borom day lootut ci dara te umpaliwut dara soose nee na ma taxaw fi ma taxaw ak fas wi moom ndax li ma ko wax ak li ma tontu ma doxaat ba dab ko ne ko Mbakke man day dama lay yéene jàmm rek te xam naa gaañee liñ nar ci yow du lu baax liñ lay waajalit waajalit dégg nga maanaam xajut ci yow kon loo xam ci musulaay mbaa ñaan booy bu nga def ko ne mu tontu ma lam ma tontu woon ne ma suñ borom lootut ci dara te umpaliwut dara nee na wax ji jaaxal na ma xamul lu mu ci jublu bañ demee ba àgg Louga nag ba war a dem Ndakaaru ca laa ñëw fekk ko fi mu ne ma wax ko ne ko li nga ma wax li ma la wax ak li nga ma tontu mu leeral ma ko nag ne ma suñ borom day xamal ne umpaliwut dara te foo nekk ma nga fa nekk ak yow te itam lépp ci loxoom la ne
bu ma naree bàyyi ak yéen bu waa kenn du ci man dara bu naree dox sama digg ak yéen ba dogal ne du ngeen man ci man dara bu waaye lu ngeen jéem-jéem it du ngeen ci man dara loo tax ma ne la suñu borom day moom lootul ci dara te umpalewul dara moo tax ngëm googu ak pas-pas boobu la daa doxe dafa bayliku ci kanam tubaab bi te bu jàmmaarloo nag moom boobaa ñu bari ci ñiy gëstu gis nañ ne jamono joojee boobaa sëñ bi boobaa amul sikk sax nag moom mooy daan tubaab bi ci sayir daanul sayir donte daanul bëtin moom daan na leen bu wér ci bëtin waaye ànd ak loolu lépp moom xeexluwut mag ñi ko doon wax ne itam dañoo bëgg nga maynu nu jàmmarloog tubaab bi da leen wax ne bàyyi leen rek lii de yaakaaruma ci ab xarit ragaluma ci ab noonu damay dem liggéeyali suñu borom tabaraka wa taala rek ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye dinaa del ci moo tax mu bayliku fi kanam tubaab bi ba mu demee ba ndar magi njàmbur yi daje nañ bëggoon a dox diggam ak tubaab bi bëggoon caa ñaan ak dox ca tànki jàmm waaye lam leen tontu mooy xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu lii fantahu noonu la ko sëñ Mat Lamin waxee da leen wax ne bàyyi leen bu leen jéem a dox mukk sama digg ak sama borom suñu borom ci moom moo ma teg lii te xam na li ma nekkee kon nag bu leen ci jéem a dox benn tànki jéego yenn jéego bàyyi leen maag saa borom rek ba mu demee ba dugg ci gaal gi itam nettali na boppam ne am na ku ñëw fi moom xamal ko ne kat tubaab yi am na kilifa tubaab yi nga xam ne moo yilif dégg nga ñi fi newoon ñëpp agsi na te wóor na ma ne boo ko bindee de mën laa woye falal àtte bi delloo la bàyyi la nga dellu ci sa njaboot sëñ bi nee na ma ne ko loolu day tàyyi naa ko nee na mu topp ma di wax ba ma yëkkati sama xalima nar koo def fi laa dégg kàddu goo xam ne dane ma yow day kon dangaa nar a jël sa aajo ak sa yitte di ko diis bindeef ne ma sànni xalima gi sànni daaja nga xam ne diirub muy nekk ak tubaab yi mësuta jàmbat mbindeef dara mësuta yaakaar mbindeef ci dara mësuta laaj mbindeef dara mësuta tàllal loxoom sax doomu aadama te lépp luy faat nit jëflan nañ ko ak moom ba mu demee ba fa mu njëkk a àgg muy Libreville foofee gasal nañ ko fa am yeer moo xam ni dañ ko caa tàbbal loolu ku mel ne sëñ Moodu Xari Buso mel ne nettali na ko sëñ bi ci moom wax na sax ne radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasaanani amman kafar nga xam ne lu ne ci xeet yooyu def nañ ko dugal ko ci am yeer moo xam nañ ko taal sawara ni borom xasawaat yi wax ne borom naadimul xawaariq ne naarun taajjaja hal yunji tariha biha illa munajji xalilillahi min naari yemuñ ci loolu takk nañ ko wut mbooloo lu mat fukk ak nangam fukk ak ñett ñu fitalandoo coow li bari kër ji bari ba bënn ba wëree ñu gis ñi doon fital ñoom daanu sëñ ba mu nekk fa mu nekk radiyallahu anhu wa ardaahu loolu lépp nag luy jël bakkan la te ànd ak loolu lépp yàlla rek la mas di wéeru foofee ca tukki ba lu ne jànkonte na ko fa ndax bërëb boo xam ni gisu fa kenn ku mbokkal amu fa kenn ku koy wéttali te ñim ne ay noonam lañ te wutaluñ ko itam waajaluñ ko dara itam te sëñ bi fas na yéene itam lépp luñ ko nar a lu bàyyi ko ci ñoom mu muñ ko moom du alal du aw ñam du dara lépp lenn lu muy jëfandikoo lu bawoo ci tubaab bi mësta am tubaab yi kuñ masaa téye am na lu ñu warloon te yow waaye loolu mësu ko nangoo jël wax ne ne bañ gisee ne dawu ko jël sax dañ ko dajaleel ba matub lim ñu ñëw di ko jox ki ko doon indil kooka ab sénégalais la ab ndar-ndar la bu ñu xam waaye ku doy waar la te sonaloon sëriñ bi itam bi mu ñëwee di ko indil fekk sëñ bi di ñaan wax ne da koo sànni ne ko lii moo ëpp solo loolu ngay sàkk
neen sëñ bi sànniwaat ko waaye boobu jublu koo sànni sax moom daa sànni mbuus gi rek mu dal waa ji far da nga xaañ ko ndax doole la ko sànnee sëñ Tuubaa léppam doole la ko la defee waa ji nag ne da koy convoqué kooku sax bokkut ak ndar-ndar bi may wax kooku keneen la ndax waa ji moom bi mu présenté sëriñ bi bañ woolu ko ci tribunal ba sëñ bi moom dem na ba àgg ci tribunal ba waaye waa ji ba mu dem ci yoon wi keroog lañ mujj gis am na lu ko këf loo xam ni kenn xamut ci moom dara ba bis ne tey waaye loolu ay bind yu mat a bàyyi xel la mooy jëmm joo xam ni tey ci misaal defu la dara li mu wax zalamtumul abda alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa maanaam jëmm joo xam ni defu la dara deful waxul ni ko sëñ Mbàkke bu soo mu baax ma waxee waxul deful nga génne ko tuumuranke ko moom ci moom wax na ne am na bërëb boo xam ne def na fa ñeenti at ci digg àll ba ci mbaar moo xam nee na moo ko yëkkatil boobam te mbaar mi nee na amul ñaari wet yi dara nekku ci ca wetu dex ga moom ci moom nettalil na boobam ne bis dox na ba dégg ñaar ñuy xuloo waaye di ko wax ci wolof te wolof yi leerul waaye neen loolu dama fàttali dégg nga maanaam réew mi ma jógee dama fàttali maanaam sama njaboot ga ma bàyyi xel ba ma bàyyi ndax làkk bi nga xam ne moom la ñuy wax te muy sama làkk waaw fa xarrakat ni muxaasamatuhuma ila shukrillahi taala lam njëkk wax mooy dakkarat nii bil jinsi kawnuha lugatana dakkarat nii bil jinsi xatta ka anni fi baladi li tuuli ahdi bi samaiha nee na ca jataay boobee laa def nag xasida goo xam ni mooy da caa wax suñu borom ne ko allahumma inna aadaa'i wa aadaaka alqawni fi lbahri kama alqaw xalilaka fi nnaari wa xaatabtaha bi ya naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahim fa saarat innaaru junnatan lahu alayhi wa ala jamici alambiyaai walmursalin asalaatu wassalaam ba àgg ci ne wa bi xaqi dalika alxitaab saxir li hada albahra wa ahlahu wa jamica aadaayi wa aadaaka wa bashir almuslimina walmuslimaati bi liqaayi wa ru'yati wa samci rujuuci ila daari salaami wa tuuba foofee la ñaan nag yàlla naa delluwaat daaru salaam ak tuuba ca la defee xasida ak ala innani usni ala xayri muncimi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi fa man dannani fi gurbati daa tadallulin ila gayri muxnin waasicin fa huwa qad ami bana xasida ga jaxe loolu lépp nag ay taxawaay la yu am solo yoo xam ni lu ci ne ay maanaa yu bari moo ca ne bokk na ci loo xam ne mënees na ko net li ca géej gi itam muy lu am solo te mooy sëriñ bi ci moom moo wax ne bis néeg bi mu nekkoon boo demagul ci àll ba mi ngi ci biir camp bi ndax njëlbeen gi juróom benn weer yi mu nekk ci Libreville ak njëlbeenu Mayomba moo soldaar si ñoo nekkoon nee na ci buntu néegam nag dafaa defoon ñeenti bant yoo xam da ci daa jullee def ko jàkk nee na ki jiite camp bi ñëw falaxe bant yépp ne ma fii lislaam amu fi nee na nag ku ñuy wax yëllise yi ñëw di xuloog waa ji ne ko kat moom tooñu la ndax ci buntu néegam ci la teg ay bantam def ko jàkk nee ñu nekk di xuloo diggante tëkkusaan ba timis nee na fi ñuy xuloo nag man fi lay bind man xasida goo xam ne ca la ko taalif mooy xasida gi mu tënke rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha nga xam ne baydu aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj jàmbat waaye daa tàmbalee xasida ga raditu an il mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba nga xam ne da gërëm yàlla subhanahu wa taala loolu mënoon nañu wax itam julli it gam fa julli ca Mayomba googit julli gu tumuranke la koor gu metti la goo xam ni kenn mëntu koo nett mënoon nañu ñëw ci taxawaay bi mu am ci digganteem ak yéefar yi te mooy tubaab yi waaye mënoon nañoo wax itam taxawaay lii lépp dañ koy tënk rek mënoon nañu taxawaay bi mu amit ci diggam ak seytaane sëriñ bi dafa jàmmaarloog moom ndax seytaane dafa am ñu muy jëfandikoo
tubaab yi sëñ bi wax na ne seytaane ngànnaay la leen def di ko xeexe nga xam ne sëñ tubaab daa jàppoon ne seytaane lay jàmmar lool ndax tubaab yi ñoom ngànnaayal seytaane lañ xaruurul wara xarra nasara bi kaydihi wa dannu dununan wa dununu xururu seytaane am na ngànnaay yu bari yum xeexe sëriñ bi bokk na ci tubaab yooyu bokk na ci ay jëmm yoo xam ni jëmmi seytaane lañ daanaka yoo xam ni ñëw dañoo jàmmaarloog sëñ bi ku mel ne naaj yi moomee feeñoon ci gànnaar ak ku mel ne ndar-ndar bii ma doon tudd léegi te nekkoon sëñ bi ca Mayomba nga xam ne lu ne def na ko sëñ bi ci tooñ ci ak mettital yii saa mun naa ko tey nga suuxat dër bi ak wax yoo xam ne kenn mënu ko nettali ak itam ku ne xam na ne seytaane bokk na ci nim jàmmarloog sëriñ bi ngànnaay loo xam ne lu am jeexit la te mooy ngànnaayul maa ngi leen di jégalu mooy alwahabiya ndax gis nañ téere yu bari yoo xam ne nañ ko bind di tuumaal yoon wi ak sëriñ bi loo xam ne dara wéru ci gis nañ suñu mbokk yoo xam ni waxtu wi jeex na kon mi ngokk suñu mbokk yoo xam ni ku mel ne sëñ Suleymaan Badiane mu def téere bu am solo di tontu benn waay boo xam ne dafa def al mutanabbi'una fil islam nga xam ne moom li muy waxal sëñ bi ak sëñ bii nu xam ni bokkuñu ak ku mel ne oustaz Moussa Daouda Ndoye def na téere bu am solo di tontu itam benn waay boo xam ne moom ñaar ñi ñëpp kenn ku ci ne day wax ne li muy wax ka ko nettali Touba la jóge benn waay la boo xam ne Touba la jóge kenn gi sax nee na moom ki ko nettali maanaam turandoo ñetteelu xalifa bi la mooy Sëñ Abdou Lahad xam naa waaye lañ cee wax dara wéru ci kon ñooñu it ngànnaay lañ loo xam ni dégg nga seytaane daa jaare ci ñoom ndax yonent bi waxoon ne hunaaka yatlu qarnu seytaan mooy fañ feeñee sëñ bi nag am nañ ngànnaayam yu jàmmaarloog iblis yoo xam ni yu baree bare la xeen loolu waxtaan nañ ko ci ay bërëb bokk na ci itam taxawaay yi nga xam ne yu am solo la ci taxawaayu sëriñ bi mooy tànnal nu diine ji gën a wér ku ne xam ne diine yi bari na te mënoo xam bi dëgg wala beneen ndax ku wax doo xam dégg nga ba xam moo ne ci dëgg wala safaan waaye sëñ bi danoo tànnal wax ne yaa saaili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diin al mustafa dégg nga ayqin bi anna diina inda allahi islaamuna laa diinu zi malahi id kullu man daana bilahu turida loolu gis naa ne lu am solo la taxawaay bu am solo la ci tànnal nu diine ji gën ci diine yi moom mu nekkoon ca doon ko dund wax ne mooy sama diine sañ digal nu itam nu nekk ci bokk na ci taxawaay yi am solo itam mooy diggam ak bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala foofu taxawaay bu am solo la boo xam ne bu mat di jàngat la ni mu seeyee ci bëgg yàlla subhanahu wa taala nga xam ne léppam dégg nga suñ borom la daana giñ ci yàlla wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wannabi baadul ahab wallahi inni xillun lil ilahi bihi xibbun lahu duna kasbin fiihi ujsaahu giñ ci yàlla ne man de ku bëgg yàlla laa te yàlla itam moom laa gën a sopp ci lépp lu may moom waaw wax ne mooy sama jubluwaay ci lépp moom laa gën a bëgg ci lépp am ci taxawaay yu kawe yoo xam ni ba léegi jàngataguñ ko dëgg-dëggi jàngat waaye diggam ak itam tawxiid ki gën a wéetal yàlla mën nañ ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne ba mu nekkee ci tubaab yi li mënul la woon a muñ ci ñoom mooy li ñuy wax naan yàlla ñaar la ak ñett ak ñeent fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada loolu wax na leen ko ba tey bay leen lim bi tuubu lahu yaa dawit taslisi loolu wax na leen ko ba tey mësta nongu itam misaal yi nga xam ne dafa ànd ak daray bokkaale suñu borom loolu mësu ko nongu Sëñ Tuubaa mooy ki gën a sori bokkaale yàlla bokkaale yàlla mooy nga jàpp ne beneen yàlla daa am loolu moom nun nooy ñi ko gën a sori moom dama ci li ma jàpp ndax sëñ bi dara wax ne bokkaale yàlla ki koy def mooy ki xamul li xew mooy ki yewwul yaqiini al yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi
danaa ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ngir mu sorele ko ak mbooleem sax koo xam ne day boole yàlla ak dara najji janaabi min jiwaaril mushrika wa mushrikin bil mustafa bni mudrika bu ñëwoon itam ci maanaam moom waxuma la tawxiid waaye sellal ni mu ak lim jox yàlla waaw nga xam ne ak ni mu sellale suñ borom dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi nga ne lépp lu yelul ci suñ borom daf koy dàqal fi mu ne ni mu daa jàngalee baqiyat saalihat wax ne boo jullee ba noppi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar dafa am ni nuñ koy defee nee na subhanallah mooy da ngay wax ne saa borom da ngay yéene sa xol ne saa borom fas yéene na maa dàq lépp loo xam ni xol foboon na ko jëme ci yow ci matadi te mu dàqu na faw te du sax dàqu na njëkkug mbindeef dàqu na teewug mbindeef dàqu na faddug mbindeef dàqu na démb dàqu na tey dàqu na ëllëg doog a wax nag subhanallah ba muy fanweer ak ñett nee na nga teg ca alhamdulilah nee na bala nga ko wax nga wax ne nga yéene ne suñ borom fas na maa yéene saxal lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax na faw te du dàqu sax na njëkkug mbindeef sax na teewug mbindeef sax na faddug mbindeef sax na démb sax na tey sax na ëllëg doog a wax alhamdulilah fanweer ak ñett allahu akbar nee na moom it noonu nga wax ne loolu lépp nag taxul ma jox ko li yelloog moom ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp na ko njëkkug mbindeef ëpp na ko teewug mbindeef ëpp na ko faddug mbindeef ëpp na ko démb ëpp na ko tey ëpp na ko ëllëg doog a wax allahu akbar ba muy fanweer ñett laa ilaha illa ji nee na nga wax ne dal di ne li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir lii yàlla def fan yi gis naa ci mbindum sëñ mahmoudan koso te xam naa ca mag ñi la ko jëlee kon ci wàllu tawxid loolu am na ci taxawaay yu tumuranke yoo xam ni moom it lu mat di taxaw la ci wàllu jaamu yàlla itam mënoon nañ cee taxaw sëriñ bi am na yoo xam ne duñ ko bàyyi xel ci moom jëmm joo xam ne ci misaal mësula tiim lu may benn yoon ci kaw suuf waaye mësula julli itam ci mujjug waxtu mësula julli itam ñaari julli farata ci menn njàpp julli gune ak njàpp boppam nga xam dara wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada koor itam ni mu ci meloon loolu lu mat di taxaw la nga xam da ko dëkke woon mën nañ ne rawatina bis yi nga xam ne nag bis yu ñu fonk la nga xam ne weeru koor bi moom da ko daa gàttandoo ay weer rajab la daa tàmbali saabaan ba ramadan di ko gunge am na ñoo xam léeg-léeg sax daanaka at mépp lay maasare sëñ moom bu wóorut it sax daanaka ak ñàkk a wooram fi ne daanaka moo koor sorewuñ radiyallahu anhu wa ardaahu bu ñëwoon ci diggam ak jàkka foofu am na taxawaay yu am solo yu ñu fi mënoon a wax ni mu ko daa dundaleeg ni mu ko fonkeek bu ñëwoon ci digganteem ak ñaan ci misaal moom it am na taxawaay yu am solo yuñ ci mënoon a wax digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom it noonu am na taxawaay yu am solo yoo xam ni mënoon nañ ko cee wax digganteem ak alquranul karim noonu digganteem ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu digganteem ak tànn aw tur rek tur wu baax ci léppam moo xam ak njabootam la nga xam ne génnuñu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak abdullahi li nga xam ne moom moo doon fi muy bàggantee abdullahi wa xadimu rasulihi ibadatan laka wa xidmatan lahu abdul fa innani abdun li rabbi wa xadim lil mustafa bu dee dëkk yi itam noonu dëkk yéppam itam gis nga tur yam ca tànn mooy delloo ko ci suñu borom daarul quddus daarul rahman daarul mannaan daarul mu'ti daarul karim daarul qadim muy dem bu dee ci xam-xam itam lim bind ni ma ko njëlbewoon ci wax ga ci ni ma ko njëkk waxoon ci njëlbeen ga mooy lim bind xamuñu ku bind lu toll noonu ci kaw suuf ci tawxiid rek bind na ci lu ëpp téeméeri téere yoo xam ne yii
téere xam-xam la yii téere xasida la yoo xam ne xasida yi tawxiid la fiq itam noonu tasawuf noonu yeneen fànni xam-xam yépp noonu bu dee ci tagg yonente beeg yooyu moom xar baax la ci bu ñëwoon itam ci taxawaayam ci taxawal daaree alquran ak daaree xam-xam ak daaree tërbiye ñetti daara yooyu nga xam ne mën nañ ne moo ko dekkalaat loolu def na ci liggéey boo xam ni bu mucc ayib la boo xam ni bu mat di taxaw la bu dee ci wàllu tudd yàlla mooy xasida yi ñuy jàng ak askar yi ci yoon week nga xam ne borom Daaru Muxti mee wax na ne joxoon na ko ñeent fukki wird yu bokkul ak benn te yépp rasulullah yi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yoon wi moom dër la bu naat boo xam ne fu neex waay for bu ñëwoon ci ni mu bennale woon jullit ñi nga xam ne bëggul kuy wax luy xajamal mbokku jullit gi murid yi mu aaye leen sax ne képp koo xam ni làmmiñam ma ngi cay génne laa ilaha illa allah bul ko noonu jàppe ko mbokkum taalibe wala mbokkum jullit wax ne tarixa yépp maanaam boo ci jël rek yaa ngi ci njub jokkoog ñépp itam ci jamonoom wax ne bul wala laa tuhin laa tantahir wala tasub wala tuxawif musliman wa minhu tub ab julit na nga ànd ak moom waaye bul ko tiital bul ko ŋàññi bul ko ragalloo bul ko xas bul ko mun na ñëpp mucc ci seen ayu làmmiñ loolu lim ci dénkaane rek doy na moom it ay bind bu ñëwee itam ci cër bi mu joxoon mag ña ko jiitu woon loolu lu mat di taxaw la taxawaay bu am solo da ci def képp kum tudd ca ña ko jiitu woon da ngay gis mu wax sayiduna wala cheikhuna nassa biha sayiduna saaraani wa qaala cheikhuna al imaamu al jiili wa qaala cheikhuna al radi tijaani dégg nga laa zaala bayna al qawmi kal marjaani axrajahu cheikhu jalaaluddin fi l jaamici sagiri dakara hada cheikhuna al mardiyu al aalimu al adlu samarqandiyu li cheikhina mayyaarat al xibri al fatin axraja dal xukm al imaamu malikun muy dem rek cheikhuna al buxaari yeeg ñëpp képp kum ci tudd rek gis nga day da koy warmaal ci moom lañ gisee mën nañ ne ci tarixa bi koo xam dafa wax ne bépp zikr tudd yàlla gu ngeen gis wala aw wird wu am solo ci beneen tarixa te ngeen am ca ndigal mën ngeen koo jëfandikoo wax ne boroom xam-xam yépp na ngeen rafet ci ñoom njort xam ne dañuy sàmm sariya ak lam ca wax ak yenn nit ci ku mel Cheikh Amadou Fouti yoog ñooñu nga xam ne la mu wax ci ñoom it bu ñëwoon ci diggam ak jàmm lim ci dox ngir jàmm am day neexut a gis nga gis ku ko def te bu ko maanaam ñi ci des buñ defoon lu xaw a jege usru lim def rek maa téeméer bu ne benn ba sax maanaam jàmm am ci fépp moom lañ gis muy wax ne wa kullu man chatamani aw laama fahab lahu tawbata wa istislaama képp koo xam ne mi ngi may ŋàññi di ma wax lu bon yal na ko yàlla suñu borom may tuub gu sell wa kullu man asaa dannahu biya faliyaqallib qalbahu ya rabbiya wal takfini ada jamii alamin wal takfihim adaya ya rabbi amin bu ñëwoon ci diggam ak sant nga xam ne am na bis boo xam ne sax sant yàlla képp lañ ciy def mooy bisu màggal Tuubaa loolu ci moom lañ ko njëkk a gisee kon loolu moo doon gàttal bi mel na ne guddal naa loolu moo tax mu nekk asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw nekk koo xam ni itam moom borom xam-xam yim jamonoonteel ñoo ko tëskiya ñoo ko sellal ñoo wax ci moom wax joo xam ni du fi jug ba mukk te ñooña ku ne xam ne seen xam-xam ak seenug wilaaya ak seenug kawe fa suñ borom tàmbalee ko ca baabul hamdi nga xam ne daa waxoon ne Sëriñ Tuubaa de moom xam naa ñett ci moom nee na aalimun wa adibun wa wali te loolu neen du ma ko seereel ñëpp ku mel ne Xaadima Jaxate Kala ma waxoon gis nañ lam ko seereel minni li ahmada bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi gis nañ sëñ ngiig Fall nga xam ne daaraam Sidil Haaji Malik jaar na fa alaaji sëñ Jaaxo Siise jaar na fa sëñ Mbakke Buso jaar na fa alaaji Maajoor Siise jaar na fa ci kàngam yooyu waaye keroog ba fa sëñ bi jaaree
wax na ne mbooleem li lëntoon ci man lépp bi ma waxtaanee ak moom lépp leer na ci man daal di wax ci moom wax yu kawe ne moom day fi mu nekk ci mbaax ak sell ak topp sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day war naa tax lépp lu ñu wax ci moom rek nga gëm ko ak siidi xuuya kuntak xaamid wuldu maxand baabu mu mag ñeneen ak ñeneen ak ñeneen loolu lépp nag bu àndee ci nga xam ne kon Sëñ Tuubaa moom noonu nii rek la demee moo taxoon gaañi mag ña bëggoon ko jàppoon ko booluwuñ ko noonu dara waaye itam muy ko set wecc suñ borom setal ko itam ci lépp ba tax jëmm ci kaw suuf mënatut a xajamal dara ci moom waaw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu